Toujours nga rester dans ton coin ça pour attendre réfléchir si doom est-ce que xam nga bu ñuy wax trésor dëgg kan moo tax doom et alors nga def ñaar fukki at ak juróom si néegu sëy amoo doom jéemoo ci pexe lu may doon sa gaañ tey am na foo xam ne dama fiy yem. weer dëgg weer dëgg non mais boo yow fii place liggéeyukaay la gaañ am na yoo xamante ne si waroo ko fee def. mais yow man non mais fii place liggéeyukaay la am na yoo xamante ne si boo ko fi def quoi parce que man bëgguma yi non jugal non jugal si ñoom jugal nga dem da may dàq non jugal nga dem rek jugal nga dem jugal rek nga dem d'accord danaa jug jugal rek nga dem quoi man ngay dàq léegi non sëy nekkuma ci jugal nga dem mais lii dong dafa jugal nga dem rek jugal nga dem booy jugal nga dem lan la baay lan la non bala mu dem nag xam naa li ma la wax lan la baay boobee kii jugal rek nga dem jugal Modou war na ñëw di ma jaale si ah bu wér daa war a jaale si naan ma li nga toogaale sa jongo ma ëpp na doole ndax yëg nga ni yaa ngi beddi ci sama muuraay da ngay rey damaa bég kon moom mi ngi am fit ba léegi tey la waalo gën a ay mi ngi osé ba léegi mais da koy arrêté yéen damaa bëgg góor gu vulgaire xam nga lu ma bëgg nga futteeku soo selu sexe dox ci tali bi wane sa forme pour la wane sa bopp awa baax na doom day xàmmeetuma la xale yi de ku ci amul da ngay màgget ba faaw yow nag toogal yéen a doon ko xaar yegsi na retrouvez votre série Nit ak Jikkoom les mardis et tous les samedis à partir de 19h30 sur youtube stv.com